asalaamaaleykum gars yi vidéo tay bi dama leen di wan benn astuce bu am solo ci seen whatsapp astuce bi mooy comme boo envoyé nit message bu yàgg nga bëgg koo supprimer pour tous maanaam nga envoyé nit message boo xam ne am na 1 mois wala ñaari fan wala ñetti fan nga bëgg koo supprimer ci yow nga supprimer ko ci ki nga ko bëgg a envoyé message boo envoyé bu amee 24 heures doo ko mën a supprimer ci ki nga ko envoyé ci yow kase nga koy mën a supprimer léegi yow nan ngay def ba supprimer ko ci ki nga ko envoyé bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi bul fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole tamit bul fàtte like vidéo bi lu am solo ci chaîne bi léegi dañuy ouvrir whatsapp delta bu la neexee mën nga utiliser whatsapp bu la neex léegi ñu dugg ci contact bi ñu bëgg a supprimer message am pour tous gis ngeen message bi am na 2 mois le 17 juin la woon 2022 léegi gis ngeen buñ ko bëggee supprimer day def supprimer pour mois kase supprimer yow kase yaa koy mën a dindi ci yow rek lay dañ comme nii boo envoyé message bu bees comme nii comme ñu envoyé message bi nga bëgg koo supprimer pour tous day dañ pour tous mais bu fekkee yow kese la pour moi rek lay def gis ngeen supprimer pour moi wala supprimer pour tous bu fekkee message bu bees la léegi message bu yàgg bee mënoo koo def léegi nan nga koy defee boo ko bëggee def da ngay dem taal sa mode avion boo activer mode avion bi après nga dem ci sa paramètre téléphone boo activer mode avion ba pare da ngay dem ci sa paramètre téléphone boo demee ci sa paramètre téléphone nga dem ci barre de recherche bi nga tapé date heure et date bu la neexee nga dem ci heure et date mais day xaw a sori dañuy koy tapé date et heure léegi boo duggee fi ngay régler date et heure nga fi mu def automatique nga désactiver ko boo ko désactiver heure bi ak date bi dina désactiver wu pour nga mën koo changer léegi ñu désactiver automatique bi léegi boo désactiver automatique bi nga dem ci définir la date léegi audio bi le 17 juin la woon léegi ñu def ko le 16 juin ñu def ok comme bu fekkee audio bi le 17 juin la da nga koy def le 16 juin bu fekkee le 17 juillet la da nga koy def le 16 juillet bu fekkee le 2 juin la da nga koy def le premier après ñu def ok boo defee ok après nga génn nga effacer kii whatsapp boo effacer whatsapp nga duggaat whatsapp léegi message bi buñ ko bëggee supprimer day deñ pour tous gis ngeen boo defee supprimer gis ngeen indi na pour moi pour tous te message bi le 17 juin la woon 2022 te mën nga koo supprimer pour tous léegi ñu bës supprimer pour tous boo bësee supprimer pour tous après nga dem dindi mode avion bi boo dindee mode avion bi nga taalaat sa wifi ak sa données mobile wala sa données mobile léegi boo taalee sa wifi wala sa données mobile ñu patienter tuuti am na affaire bu rouge bi ñëw bu affaire bu rouge bi ñëwee moom ngay bës après nga renvoyer message bi supprimer pour tous léegi gis ngeen affaire bu rouge bi ñëw na léegi da ngay bës affaire bu rouge bi boo ko bësee mu de nga bës renvoyer le message léegi boo renvoyer message bi gis ngeen message bi supprimer wu na pour tous supprimer wu na ci yow supprimer wu na ci kooku léegi dañuy delluwaat paramètre balaa ngay kii boo delluwaatee paramètre nga activer fi mu def automatique boo ko activer gis ngeen heure bi day dem na mu meloon le 14 8e mois 2022 le 14 août 2022 boo ko activer rek heure bi day dem melaat na mu meloon lii moo nekkoon vidéo tay bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole kon gaay ba beneen vidéo incha allah